La ilaha illallah. ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen chaîne Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall. La ilaha illallah. La ilaha illallah. La ilaha illallah. Fa la ilaha illallah. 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 jërëjëf Mame Cheikh Ibrahima Fall. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. ñoo ngi nuyu lislaam di jiital si nuyoo bi di ñaanal Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mende di xalifatu Mame Cheikh Ibrahima Fall suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér moo leen njabootu Mame Cheikh Fall yëpp di ko ñaanal jëriñu du tedd la Serigne Mouhamadou Mountakha ak mboolem njabootu borom Tuubaa gi yëpp di ñaanal Serigne Cheikh Ndigal Fall yàlla na ko suñu borom yàggal lool te mu ànd ak gën di wér mboolem njabootu Cheikh Moussa Fall yëpp mboolem njabootu suñu Cheikh Fall bàyyi ko yëpp ñu ngi nuyu Serigne Khalifa Fall ibnu Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend xalifatul Mame Cheikh Ibrahima Fall Fall yaaram di la ñaanal suñu borom loolu la jàmm ak xiiwal tey rafetlu taxawaay bi ak ànd bi di ñaanal Serigne nuyu sëñ Assane Fall di ko ñaanal bu baax a baax Fall yaaram suñu borom yàggal ko fi loolu te mu ànd ak wér di nuyu Baye Moustapha Seck Kawsara bi nga xamante ne moom la ñu àndal ci jotaay bi ginnaaw loolu tamit ñu ngi nuyu mboolem mbokki taalibe yi nga xamante ne ñoom la ñu àndal jotaay bi yëpp te fekk leen fi di nuyoo nag tamit ci turu daara gëm kennal Mame Cheikh Ibrahima Fall di ay mbokki taalibe yoo xamante ne dañoo bokk benn itti bokk benn pas-pas aju ci xalifatul Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp di ko liggéeyal te di sàkku ngërëmam li waraloon nag suñu jotaay tey ci pencum Màkka Looy Looy bi di pencum Mame Cheikh Ibrahima Fall mooy journée culturelle bi nga xamante ne daara yi gëm kennal Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp bëgg na ko taxawal di màggal 92 ans Mame Cheikh Ibrahima Fall bu ñu nee 92 ans Mame Cheikh Ibrahima Fall nag moo di dañoo saytu ne Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp ginnaaw bi ñu fi bàyyeekoo ci saayir ak tey 1930 ba 2022 dañoo gis ne dafa def 92 ans te ku nga xam ne chiffre boobu di 92 moo jàpp turu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam Muhammad ñu saytuwaat ne ki nga xamante ne moo ko nekkal ci xilaafam bi Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mende turam di Al Moustapha bokk ci turu Yonent yi ñu xam ne kat lii ab tawfeex bu rëy mu ci moo waroon ñu amoon yéene def ci journée culturelle boo xamante ne bii incha allahu rabbi fii ci pencu Màkka Looy Looy bii fas yéene ko njukkalee Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Cheikh Jëmmu Fall si gëstu ñoom ñaar ñëpp wax nañ ni fii lañ gane see jamono si Diourbel moo tax ñu njukkal leen bis bi fas yéene tamit ñaanal si ñaan laal tamit mboolem xalifatu Mame Cheikh Fall yi fi jot a jaar yëpp ak mboolem xalifatu borom Tuubaa yëpp di ñaanal tamit Serigne Mountakha ak Serigne Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend yàgg fi lool tànn wér bis bii nag incha allahu rabbi bisub xam-xam la ndax am nañ yéene taxawal fi exposition boo xamante ni bëgg nañ ci def taarixu Diourbel histoire Diourbel ak Diourbel cosaan bi li tax mu sanc lépp
incha allah rabbi naka noonu tamit bëgg nañ def exposition si Serigne Saliou Mbacké li nga xamante ne moo wax Serigne Cheikh Jëmmu Fall ñoom ñëpp fi leen gën a si àdduna naka noonu tamit Serigne Cheikh Jëmmu Fall incha allah rabbi tamit bëgg nañ fi def benn panel boo xamante ne nii maanaam mbooleem ñi nga xamante ne suñu borom dogal na ñu bind ay téere wala ñu am gëstu yoo xamante ne def nañ ko ci Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp ñu fas yéene ko indi ñu def ak ñoom ay débat yoo xamante ne dañ si mën a yaatal ba kenn ku si nekk mën see jariñ ginnaaw loolu tamit bëgg nañu amal visite guidée boo xamante ni muy ci bërëb bu sell bi nga xamante ne Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp baaw ci saa yi fii lañ ko mujjee gis kon bis bi mën nañu wax ne bisub xam-xam la waaye bisub njariñ la boo xamante tamit ñëpp ñu ngi ñaan suñu borom defal ñu tawfiix ñu àgg si ak jàmm lépp loo xamante ne njariñ la ñu mën ko bokk ñëpp incha allah rabbi bis bi nag incha allah rabbi comme ni ma war a waxee si Moussa Seck bu ñu xëyee incha allah rabbi bëgg nañ jàng alxuraan ak xasida comme ni ñu ko waxee rek muy ñaan gi nga xam ne fas yéene ko ñaanal mbooleem njabootu Mame Cheikh Ibrahima Fall mbooleem njabootu borom Tuubaa gi yëpp ñi nga xamante ni ñooñu jiitu ñaanal tamit ñi fi nekk suñu borom yàggal leen te mu ànd ak gën di wér waaye tamit di ko parrainé Serigne Babacar Mbaw Ndéem jàmbaar jooju nga xamante ne daanaka mën nañu wax ne taalibe yëpp dañoo war a roy ci moom ndax li nga xamante ne jaayante na ko Mame Cheikh Ibrahima Fall nga xamante ne mu ngi toog foofu sa Mbàkke Kajoor yoroo fa Cheikh Fall liggéey bu rëy boobu ginnaaw loolu tamit ñu ngi koy parrainé tamit Baye Sidi Diop moom it di jàmbaar lool ndax dëgg fa yàlla paseefum ak yittem ndax mel na ne nee nañ barabu Cheikh Ahmadou Roxee di waajuru Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp moo ko taxaw ba mu jàpp nag yeneen liggéey yoo xam ne daanaka yaatu na lool moo tax nag ñu fas yéene leen incha allah rabbi ginnaaw Diourbel gi lañ koy defee ñu fas yéene leen parrainé bis boobu noonu incha allah rabbi waaye tamit di nuyuwaat tamit suñu magum taal bi ñu fekk di kuréelu Zikurla bi nga xamante ne ñoom Baye Udo tax suñu mataat kenn ñoom ñoo ko jiite ak Baye Baskar tamit di leen ko soññ bu baax a baax te xam ne ni ma la ko doon waxee rek bis bi seen bis la ndax Mame Cheikh Fall ku ko tudd turu yàlla moom si leen jàpp ba si la góor di jàpp ba àgg suñu borom foo xamante ni dana kawe lool te bu ñu nee journée culturelle Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp turu yàlla moom moo si war a njëkk moo si war a mujj kon tamit loolu tamit ñu leen koy bàyyee xam naa du ñàkk incha allah Baye Moustapha bu si accès dina si gën a indi ay leeral incha allah rabbi kon bis bi daal li ko tax a jóg mooy maanaam 92 ans Mame Cheikh Fall lañu bëgg màggal jukkale ko Serigne Saliou Mbacké ak Serigne Cheikh Jëmm fii ci penc mu màkk looy lay incha allah le 25 décembre kon loolu ci biir réew mi ak ci bitim réew ñëpp ñu ngi leen ciy woo incha allah rabbi dañ xam ne bisub Mame Cheikh Fall la bisub taalibe yi la ñu ngi ñaan nag suñu borom àgg nañ si ak jàmm ba lépp loo xamante ni am nañ ci yéene ci bis boobu suñu borom jàpp nañu ko ba loolu lépp jàpp nañu ni ñu ko waxee nag thème bi nga xamante ne moom lañ tànn ci bis bi ngir waxtaanee ko mooy taxawaayu Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp ci lislaam ndax tey jii nii ku ne 92 na Mouhamed te ku ne Mouhamed ne lislaam daanaka sax am na ay gëstu yoo xamante bañ ko si gisaatee si lañ xam ne couleur yi nga xamante ne kër Mame Cheikh Ibrahima Fall Lamp bunt bu nekk da koy am couleur yooyu benn du si hasard ñu ngi koy tudd sax si liñ koy wax waaye dañ see gën a am ubbeeku ndax boo xoolee ku ne lislaam ne jàmm te couleur jàmm mooy vert blanc te tey jii nii sëñ Amdi Fall moom sëñ Modou Mbend ñoom ñoo yor couleur bi nga xamante ne mooy couleur vert blanc di couleur lislaam kon tey jii nii bis bi daanaka li si làqu sa ñun xamuñu ko Mame Cheikh Fall dañoo dimbali def ko suñu xel rek ñu mën ko taxawal kon ñu ngi si woo mbokki taalibe yëpp ci biir réew mi ak ci bitim réew te xam ne bisub Mame Cheikh Fall la bisub lislaam ñu ñaan nag suñu borom àggale sa jàmm te yéene ji nga xamante ne am nañ ko ñu ci bëgg lépp suñu borom jàppal na ko ci barki Mame Cheikh Fall la أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن بها دخل في أمر فلا يكون خائبا ولا منصفلا نصرتني فإنك نصير معه أي بإنك البصير ثم الصلاة على المختار من مدر خير البرية من باك ومبتسم للمصطفى كليتي كل سنة مدحا صلاة وحباب حسنا يا ربنا حبلي بحق الكوثر يمنى الحياة وأجور كسري آمين. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. سرين خليفة فال سريف أسان يني كليفة جتاي بي تندقل خليفة شنرال باي فال شيخ مود مصطفى فال سي أمدي فال مسيخ مود فال مبندا ñoo ngi leen di nuyu di jël nuyoo mboolem kilifa yi lislaam yëpp tàmbalee ko ci sunu bunt bi nga xamante ne moo jox ndigal lii tey
di si am di Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda xalifa général lu Baye Fall am nuyoom na teg ko ci seen loxo yéen ñii ak nuyoo ka nga xamante ne mooy Seydi Saddaat di Cheikh Mamadou Mountakha Mbacké yéen fi yàgg ti wér ñoom ñëpp nag ak seen i rakk ak seen i doom ak njabootu maam si Ibrahima Fall gépp di jël nuyoo sëñ Cheikh Fall ndigal mi nga xamante ni mooy borom pénc mii nag tey ñaan mu yàgg fi te wér ndax moom ci kilifteefam lañ fi ñëwee ak ci ndigalam mooy koo xamante ni fépp foo xamante ni lu baax a nga fa dina ci dugal loxoom kon sëñ Assane yow lañ fa fekk mu ngi la koy nuyoo la waaye nag di leen nuyu nag ci ndigalul ki nga xamante ni moom la si am di Fall mu Cheikh Modou Fall Mbenda def muy jëwriñam muy sëñ Cheikh Fall mu Cheikh Modou Moussa Fall ñu gën ko xam ci sëñ Cheikh Ndiaye Mbeng ak mboolem moom it ay magam ak ay rakkam bàyyiwunu kenn góor ak jigéen mag ak ndaw sëriñ Fallu jërë ngeen jëf def ngeen lu mat a def ndax lislaam moom ñaari mbir dong la mooy tawhid gëm ak kennal fi ne yàlla sa borom dañu koy gëm fi ne kenn du ni ñi xam yàlla dañ naa ñi xam ci yàlla mooy aarifiina billaahi yàlla nag ñi mu séddal boppam ñoom itam dañuy xam ci ñoom dara dañ leen di méng ca loolee fii ne nit boo ko dee laaj ndax gëm na yàlla wala gëmul yàlla laaj ko ndax am na ab sëriñam déet su amee ab sëriñ de gëm na yàlla ndax yàlla tax muy wutu sëriñ kon sañ nga gëm sëb sëriñ ngir fiddil sa gëm yàlla ci sëriñ bi sañ ngaa kennal sëb sëriñ ngir kennal boo kennal yàlla ca moom muy allahu waahidun muy kon daayira bi tudd gëm te kennal maam Cheikh Ibrahima Fall Babul Mouridina daayira bi nag ni nga présenté léegi nga xam ni bu ñu xëyee dañu jàng alquranul karim bu ñu jàng alquranul karim dañu exposé li ñu exposé nag mooy lan mooy li tax nag bis bee jóg muy culture muy journée culturelle culture nag mooy ki fi nekkan lu ma fi nekke woon ak lu ma fi jëmbatan ak lu ko taxan a jóg ak lu mu daan liggéey ak ña mu nekkalan nag nu mu daan dundee ak ñoom su ko defee ndaw yi fàttali ko ci culture maam Cheikh Ibrahima Fall di li ci jëkk mooy xam-xam moo ci jëkk la ca topp mooy jëf aarifoo nii qabla an taarifoo nii fa in lam taarifoo nii fa kayfa ta'budoo nii xam-xama ca jëkk ba maam Cheikh Ibrahima Fall jógee li mu jëkk a def mooy jàng téere yi ba ca mag mooy alquraanu karim mu mag mii jàng téere fiq yi jàng téere tasawuf yi ba ko bar fóoru lépp borom Tuubaa Xaadimu Rasuul na yàlla joxe woon yonent bi alayhi salaatu wasalaam muy ñaari ngir képp lislaam bii di shariatu mutahara bii di haqiqatul munawara borom Tuubaa ba mu ñëwee noonu la ko yàlla tegawaat ci loxol borom Tuubaa mu ni madaliya shariatu mutahara man xaadiri haqiqatul munawara te kon xam-xama koy doxal maam Cheikh Ibrahima Fall na jël ñaari ngir yooyu yii lii di ngir mu ñu leeral muy shariatu al mutaharatu ngir mu ñu laabal la haqiqatu al munawwaratu di ngir mu ñu leeral te ak leer mooy wane ak laab maam Cheikh Fall boole leer ak laab di ko jàngale. kon nag bu ñu dee def journée culturelle maam Cheikh Ibrahima Fall lu yaatu lay doon faram fànce bi nag incha allah dama leen jox rendez-vous bis ba bi mu ñëwee fii def na ko Ndar def na ko Ndand def na ko Thiès def na ko Dakar bi mu jógewaatee Dakar nag ba ñëw Thiès la ñëw seen ci kër gii tudde ko Makkatal Mukarram gàcce ardu Ijaas nooyaayu suuf si gis ngeen suuf si ni mu rafete nooyaay bi moo tax ñu naan Makka loy loy waaye Makkatal Mukarram la ko tudde jàll fee
ca penku ba 1 kilomètre tudd ko Madinatu Munawwara ga Rasulullah alayhi salaatu wasalaam nekk maam ci Ibrahima Fall lépp mu organisé ko teg ko ca xam nga wutal ko ay pëj kon ñaari pëj yi mooy Makkatul Mukarram ak Madinatu Munawwara bi mu sëncee fii rek ci Makkatul Mukarram këram gaa ngi nii fi la nu pinc bi ci la nu toog jàkkaarloo kër gi moo xam ne l'islam dañ ko organisé par ordre l'islam du désordre day am ci ordre lañ koy teg maam ci Ibrahima Fall daal di sàkk bu doon administration mu sàkk 2 fukki ministre teg diggante kër gi ak pinc mi 2 fukki ministre 2 fukki ministre yooyu jamono boobee moom ay jëwriñ lañ leen tuddee kenn ku ne mu jël nangam teg ci sa loxo bu bis ba ma indi leen seen tur daara ji ne jàkkaarloo muy daara yi mat mu jël mboolem luy énergie ci mat teg ko ci loxol kenn dama ko ubbi rek muy bàyyi Mor Ñang ndax mooy jëwriñ moo jur suñu am di ñang mii tey di jëwriñ ñi kër maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina ñëwaat sëñ Mor Ñang mat ñëwaat sëñ Mor Ñang taxan buntu kër gii mu jël bëkk néeg central teg fi nga xamante ni maam si Ibrahima Fall ba fatoo ku bëgg a dugg ci kër gi dina la yëg ku bëgg a génn dina la yëg muy ñaar sakala muy ñaar mu dem ba ci biir kër gi mu wutal beneen bëkk néeg boo jàllee ci biir bëkk néeg boo xamante ni moo yor keesu maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina gi nga xamante ni moom bu doon kii prématuré lay tudd doo fa dugg ku bu tëjee nga xam ne soxna yeeg la fa nekk ci maam si kenn du génn ca keesu maam si Ibrahima Fall du ñëw ci ëtt bi képp waxuma ak pénc mi te bëkk néeg boobu yëgu la muy ñett maam si Ibrahima Fall jël ñaari toggkat jigéen daaw ko toggal nga xam te ni ñaar ñooñu ay góor lañu mu jàngal leen ba ni mu ko bëggee ñu mën ko di ko toggal togg lislaam bu set wecc muy ñaar kon ñaar ñooñu tax bu leen tudd mooy dañoo bokk tur mooy Baye Cheikh Tall Gallo mu mag ak mu ndaw mu ndaw bi barki dem la fi jógee toog na ma ak moom ba tàyyi muy juróom maam si Ibrahima Fall xam ne l'islam ci ordre lay tege mu jël mboolem loo xamante ni doon na xaalis wala koppar fort wurus ak lu mu mën a doon wala takkaay mu wut jëwriñ teg ko ca jëwriñ joojee di alal ju ñëw ci kër gi moom moo koy saytu kooku mën naa ni moo nekk ministre de finance ba tey muy Baye Cheikh Kane muy Baye Ibrahima Kane mu yor lépp waaye nag doxalin wa yañ doon doxale nag ëllëg laa koy leeral ne mën naa la indi tur yi culture bi laa lay wax de ndax loolu mooy xalaat bi mu ko doxale léegi élevage saamam ci Ibrahima Fall def ko muy ñeenti cër mu def ko muy élevage mu ber mbaam fee teg ko ci loxol Baye Cheikh Ndiaye mbaam jël fos ber ko fee dégg nga teg ko ci loxol sëñ ma Samba Ndiaye wàqi lu doon fos faram fàcce bi ëllëg la incha allah muy beneen élevage façon mbaam da koo ber mu jël xar ak béy ak nag ak gëléem teg ko ci loxol sëñ Mot Sow jël luy sax aw dongu ginaar ak banjooli teg ko ci loxol sëñ Mbay Jóob ginaar kon ñeent yee bu ñu fekk juróom-ñeent ngoo mu jël magasin général bi nga xam te ni lu dugg ci kër gi te doon ab saako ak lu ñuy jëfandikoo mu teg ko ci loxol jëwri mu jël mboolem loo xamante ni nii ci am ndox la lu ñuy jëfandikoo ci ndox mu teg ko ci loxol jëwriñ dama bañ mu gudd mu jël xam-xami diini islam yi mu am porte parole mu teg ko ci loxol jëwriñ joo xamante ni bu ma am see refal dem ci Sëñ Tuubaa moom lay àndal bu toogee ku ñëw ci muy kilifa diine muy kilifa l'islam lu ñu war a wax maam si Ibrahima Fall moo ko jot ay kàddoom kookeen mooy sëñ Yaaram Mbay maa ngi ci siyaare soxna Rama Mbay mu jël
mboole l'islam day am ab atte mu teg ko ci loxo si Njaay Roqaya lu ñu war a atte fii sëñ Njaay Roqaya atte ko fi bu laajee sëñ Ahmadou Dem mu njaari mi ko sëñ Tuubaa boole lan ñu ànd ñoo ci atte yi ndax maam si Ibrahima Fall mooy shariatul mutahhara mooy haqiqatul munawwara noonu la def kon kooku culture am mu jël ba loola amee nag nga xam te loolu mooy liggéey kër gi waaye mu am nag lu mu jàngale woon loo xamante ni mooy doxal am réew mu def ñeenti daara fii di def culture maraîchage fii ñeenti daara jenn daara ji ministre ba mu fa teg muy sëñ Ibra Kanji lu mu doon béy ñambi rek ndax boobu dund yombul jeneen daara jee mu teg ca sëñ Ibra Mbëgge sëñ Ibra Mbëgge nag mooy béy ñambi sëñ Ibra Kanji ak sëñ ma jaxate faal di béy légume nga xam luy dem ci cin rek cala sëñ ma Njaay Jóob di béy fruit orange pomme kaneen ak lépp loolu nag la boole nag nga xam te lu sëñ Tuubaa bëgg lu ñu bëgg kër sëñ Tuubaa dina ñore kër maam si Ibrahima Fall gii dana fa dem te nii la organisé woon kon nag journée culturelle maam si Ibrahima Fall mooy xam-xam ak jëf ak sell ak jàngale nit mu def mu amit nag ay daara yuy jàngale xam-xam majalis ak alquranul karim kon nag loolu nag moom mooy li nga xam te ni moom la ñu jubloo faram fànce mu nga xam te ne day bokk ci exposition yi ñu exposé ñi téere yi ñuy bind itam di indi itam ci loolu la ñuy waxtaane maam si Ibrahima Fall am njàngale man bi mu doon jàngale ci ak ni mu doon jàppalee borom Touba Xaadimu Rasuul ak ni mu doon gàmmoo loolu temps bu yàgg la ndax maam si Ibrahima Fall bu gàmmu saa jot ni mu daan gàmmoo ba léegi kenn du ko ne gàmmoo ndax li mu li yonent bi alayhi salaatu wasalaam dund maam si Ibrahima Fall da ko daan gàmmoo ca kees di ko gàmmoo ci njaarim ñu te ko jàng alxuraan ñu ne kaamil kaw bi ak kaamil suuf bi ñu bàyyi fa yéeg ci ko cari garab bi di wàcc alxuraan ñeneen ñi lal ci ay basañ suuf di wàcc alxuraan noonu la ko jàppe mboolem lu yonent bi soxla sëñ Tuubaa di ko defal maam si Ibrahima Fall noonu la ko jàppaleen ko mu loolu muy culture maam si Ibrahima Fall kon nag Cheikh Modou Fallou le 25 décembre la fii ci pénc Màkkatal Mukarram mii ñu gën a miin ci Màkka loy waaye Màkkatal Mukarram la kon nag sëñ baa ngi ci woo ñëpp ñu xam te bu ngeen digloo tam annonce yi sang bu tedd bi nga xam ne moo fi maam si Ibrahima Fall te yàlla na yàgg ànd ko wér sëñ andi Fall sëñ Modou Fall benn moo jox ndigal jox ko ay doomam ñu dugal ci seen i kaddu ñu boole nag porte parole am nag sëñ Ndaam Soora incha allah bu boobaat dina fi teew ba loola amee sëñ Fall mii entraînement ak moom dem ci mboolem bunti kër yi maam si Ibrahima Fall Babul Mouridina yëgal leen ni sëñ bi kat ndax sëñ bi dañu nañ leen ci jàppale ci bis bi kon ñu ngi ko yëgal ñëpp sëñ ñu leen a woone waaye sëñ nañ leen a yëgal ku ñu ci jàppale seet deenu sant tey di nga ca dajeeg bëgguk sëriñ am di Fall mu Cheikh Modou Fall benn ridan wa rahmatan mina layil badi xëyri mina dunya ma fi jami wasalaamu aleykum wa taala barakatuh kon nag ba loolu kii suñ xalifa Fall mii mu am di Fall mu Cheikh Modou Fall mbend mooy dëgëral li ñuy wax mooy seere si ndax moom lanu sëriñ bi booleel muy ak leeram muy suñ xalifa Fall mii kon nag suñ xalifa loolu daal li nu suñ sang bi boole wan leeral ko yow muy jëwriñ ji nga ànd ak sa rakk ju baax ji suñu asan kon bisimilaay kàddu gaam illallah la ilaha illallah illallah fa la ilaha illallah la ilaha illallah فلا إله إلا الله لا إله إلا الله saabay Seex Faal jaayu leen sant Mustafa war na noo
saabay Cheikh Fall jaayu leen sant Moustapha war na noo Fall la ilaha illallah la ilaha illallah illallah la ilaha illallah ngir ngeen di jot vidéo yi am solo yi bàyyeekoo fii ci seen seen Darou Bairé Fall TV da ngay bës fii ñu bind s'abonner ba noppee nga teg ci cloche bi. Darou Bairé Fall TV, la première chaîne qui valorise la vie et l'œuvre de Mame Cheikh Ibrahima Fall.